أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi di déglu ñoo sant yàlla di julli ci yonentam bu tedd bi ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér bu sàkkul ñaan ci murid yëpp ñu ñaanal ko ba lépp lu mu naan ngeen liggéey ko Sëñ Tuubaa yàlla na ko yeggale ba sumb leneen dañ ànd ko di ko ñaanal baax Sëriñ Cheikh Jënd di fi wutu tey maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan suñu borom doon ko xëy yàggal ak kàttan na ko ba lépp lu mu naaral maam Cheikh Ibrahima Fall mu yeggale lépp ba sumb leneen dañ ànd ko ak moom waaye ñaanal bu baax a baax kilifa yi fi teew te teew ci maam Cheikh Ibrahima Fall tàmbale ko ci Serigne Cheikh Fall Ndiaye Mbaye moom Cheikh Modou Moussa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall waaye ànd ak ay rakam Serigne Cheikh Assou Ndiaye ñu dippe ko Serigne Cheikh Ibrahima Gueye nga xam moom Cheikh Modou Moussa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall baa ngi dund diina waaye siyaar bu baax a baax ak ñaanal Serigne Khalilou Fall moom Serigne Modou Moussa Fall ak Serigne Moussa Fall baax ak mbooleem njaboot bi ñu ànd ak yëpp njabootu Cheikh Modou Khalilou Fall beneen nuyoo ak ziar bu baax Serigne Cheikh Ndigal Fall mi nga xam ne teewoon na te yàgg na ci base bi laata délégation bi tàggat di ziar bu baax a baax waa Daaru Xafoor yi fi teew yëpp tàmbalee ko njabootu maam Saliou Fall yi fi teew yëpp waaye di ziar bu baax a baax ni ko waxee si nag ak Serigne Cheikh Ma ak mboolem njaboot bi Serigne Bada waaye beneen nuyoo ak ziar bu baax a baax Serigne Modou Fall moom Serigne Cheikh Fall yàlla lay bool moom Serigne Modou Fall Saliou gis nga ko ci jotaay bi ak mboolem njabootu Cheikh Modou Fall yi fi teew yëpp. ziar bu baax Cheikh yëpp beneen bi ak ziar bu baax maam Cheikh Fall mu ngi maa ngi gën moom Serigne Cheikh Fall boo mu ngi leen ñu jàkkaarloo moom itam boobaa léegi ñu ci biir base bi di ziar kilifa yi fi teew yëpp ak Cheikh yëpp waaye waa kuréel bi itam di leen santaat bu baax a baax tàmbale ko Serigne Ahmed Fall ak Serigne Lamine Gueye ak mbooleem murid yi àndal liggéey bi yëpp ci seen pas-pas ak ci seen yëg-yëg ak seen bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall ba at mu jot bis bii ngeen dippe ko kenn ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall at yi yëpp njaboot gi ñëpp tàmbale ko Cheikh Moussa Fall ak mboolem njaboot gi yëpp ba ci Serigne Saliou Fall dara xaw njabootam ñëw nañ fii ci bis bi tey nag ñu dugg kër Serigne Modou Fall benn bi nga xam ne benn la ci way juróom bu jigéen waaye Cheikh Fall loo xam ne benn bi dana barkeel te sëñ daam dund na ko danaa ci yegsi di ñaan yàlla rek suñu borom fayal na ko waaye ñaanal baax Serigne Amdi Fall ñu dafa wut mu yàgg fi lool te wér te sama borom may ko kattan te di ko sàkk nag ci murid yi teew fii ci base bi yëpp ne ñëpp wax Serigne Amdi Fall mu benn yàlla na fi yàgg tëdd ndax yàggam fi suñu njariñ la Cheikh Fall rek ko ñor Serigne Modou Fall benn rek ko ñor lu baax rek ko ñor te waa kuréel bi mat nañ ci seere ci karoot bi nga xam ne dem nañ ci jëmmam bu tedd ji ngir fàttali ko bis bii ngi sant bu baax délégation bi fi teew jiital ci Serigne Khalilou Fall ak mboolem njaboot ñu àndal yëpp nga xam ne ñoo bàyyi ko ba Serigne Modou Fall benn di sant bu baax suñu bàyyi Serigne Moustapha Seck Baye Fall moom fu mu teew rek mel na ne teew na moom xam na loolu jotaay buñ teew bu waxtaanee ci Cheikh Ibrahima damay noos nee naa ko foofu fikiroo ma naan fay ndax Cheikh Ibrahima Fall rek ko ñor te mag ñi képp ko ñor te it dimbali nañu ba tàyyi ci Cheikh Ibrahima Fall yàlla nga fi yàgg bàyyi na sa barke maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Dame jërëjëf ci jotaay bi ni ñu ko waxee léegi rek xat na waxtaan xam naa ne xajatu fi ngir di jël ay thème di ci waxtaan te sëñ Moustapha Seck am na lu mu waajal waaye sëñ Dame dafa junj lu am solo loo xam ne mat naa leeral ndax bis bi dafa bëri lu ci xew benn rek mooy ndar moom kenn mënut a waxtaane ba bàyyi te waxtaane woo fii ñu toog lan moo taxoon Serigne Touba yabal maam Cheikh Ibrahima Fall Ndar te sëñ Dame dund na ko léegi ndax Cheikh Ibrahima mooy murid bu njëkk Ndar loolu waa Ndar xam nañ moo tax waa Ndar ñu war a xam Cheikh Ibrahima Cheikh Ibrahima Fall mooy ki sëñ Touba njëkk a defar yabal ko fii tey nag ba tey ci ay ñoñam laa gisee mu xaddam bi njëkk a jox boppam maam Cheikh Ibrahima Fall Gànjool gi la bàyyi ko muy sëñ Bay waaw ndóob gii ci Gànjool la gën a jamono ci 1892 la jox boppam maam Cheikh Ibrahima Fall loolu yàgg na boobu sëñ Touba dama ko ci géej fii kon Cheikh Ibrahima Fall mooy murid bi njëkk Ndar waaye mu xaddam bi ko fi njëkk a toppee mooy sëñ Bay ca mag nga la boobu kon Cheikh Ibrahima yàgg naa jëflanteeg waa Ndar jiit na fi sëñ Touba lu yàgg sëriñ bi door fa yegg sëñ Moustapha Seck dina fi ñëw la taxoon sëñ Touba defar ko yabal ko te xam ngeen yéen waa Ndar ne bi sëñ Touba di yabal Cheikh Ibrahima Fall booba kilifa yëpp a ngi Ndar maam Alaaji Malik mi ngi Ndar loo daa ngi nii këram Sawiye baa ngi nii maam Ndiakha Cissé mi ngi woon fii ci Ndar sëñ Moroma Samba Jéeri Jeng mi ngi woon fii ci Ndar maam Ahmed Seck Madiara mi ngi woon fii ci Ndar Cheikh Ahmed Alaaji Ahmed Ndiaye Mabey mi ngi woon fii Cheikh Samba Diarra Mbaye mi ngi fii ñu denc ci barab bi maam As Camara
moom la Cheikh Fall dalaloon fii ci Sindodi mi ngi fi dëkk Alaaji Amadou Ndiaye maa bi tudd naa ko léegi kon kilifa yëpp nga woon biir Ndar lan moo tax kon Sëñ Tuubaa defar Cheikh Ibrahima yabal ko Ndar kon am na lu sëriñ bi namoon ci Cheikh Ibrahima Fall ngir mu ñëw fii ci Ndar loolu du fi xaj waaye xanaa sëñ Moustapha Seck dina ci dégg loolu lu mat a waxtaan la Cheikh Ibrahima moo dugal mouridisme Ndar Cheikh Ibrahima ko dugal Ndar te waa Ndar xam nañ loolu te Cheikh Ibrahima yàgg na fii tam nag ndax fii la nekk ba sëñ bi fekk ko fi bàyyiwaat ko fi mu des Ndar fii la jëlee soxnaam su mag wala boog ña mag ca soxnaam muy soxna Fat Fall Wade Yirim ba ñuy Wade ko jur fii ak Assou Ndiaye Gendal fii la taawam ganee jamono muy Serigne Fallou Fall école Cheikhul Khadim bi kon Cheikh Ibrahima bëri na lu mu def Ndar gii maam Cheikh gis na fi Cheikh Abdou Khadi Jeylaani fii Baye Ibrahima Thiam nee na fii la ñuy ànd di dox ba mu yàgg maam Cheikh dajeeg aw xeer ci yoon wi dama gees na ma Ibrahima mën a ko Fall mu ne ma nan àndale xeer yi ndax day xatal yoon bi Cheikh Ibrahima Fall setal fii la ko ni ko defee ñu ngi jub premier safar loolu bu ñàkk Cheikh Moussa Fall ak Serigne Fallou Fall kilifaam bu baax bi da leen ci soññee léegi ndax benn fanu safar xam ngeen ne ndigal li Cheikh Serigne Touba jox maam Cheikh Ibrahima Fall mooy buum dëkku Serigne Touba fii la ko Cheikh Fall tàmbalee bi Serigne Touba nekkee fii maam Cheikh bokk mbedd bi mu mas a gis Ndar mu tilim dana ca jël temps leen ko ba mu àgg na àddi Serigne Ba musta bàyyi Ndar mu tilim Cheikh Fall di dox fii dajeeg aw xeer daan na gëstu góor gi Ibrahima Thiam na ko nañ ko àndal nday xatal yoon bi ba maam Cheikh ne yëkkil xeeru ab buntu la mu dawal bëtam Cheikh Fall bët bi sar mu ngi Cheikh Abdou Khadi Jeylaani mu ne ko kii kan la mu ne ko mën na Ibrahima Fall mu ne ko ndax yomal xiyaam daa taxaw mu ne ko déedéet mu ne ko delloo ma sama buntu boobu fii la xew ci Ndar fii ku ne fii Cheikh Ibrahima gis na fi lu ne fii Cheikh Ibrahima def na fi lu ne ñi xam ñi war a umpale Cheikh Ibrahima moom Ndar waru cee bokk ndax ba ñuy gëstu ci maam Cheikh di gëstu ci mag ñi kenn mel na magum Cheikh Ibrahima mooy toog mu lay waxtaanal taarixu Cheikh Ibrahima te njëkkiwul ak Ndar am ndax fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmu la ko Sëñ Tuubaa wàcc ca Daaru Salaam sëñ Bassirou Fall Alxuraan moo ma ko wax mooy bis bi muy màggal yabal ko Ndar boole ko maam Cheikh Anta ne ko dénkal ma ko As Camara maam Cheikh ñëw dal fii ak Sindodi maam As Camara am fa ab diir maam As na ko génnal Ndar mu séqi def ndax maa yow xet ñu biir Ndar Cheikh Fall dem gëndal fii la maam Cheikh Ibrahima Fall njëkk a ñëwal ay pajaas te booba pajaas moo xew fii maam Massamba Diop soriwul fii daara jàngi fii moo jur Baye Cheikh Diop mi nekk Njaaréem te jur Fallou Diop docteur ak Idrissa ak ñu ngi ko waxee sax Sidi Gise Diop ci Allemagne seen maam fii la nekkoon de ci daaray Pajaas maam Massamba Diop Ndar sëñ Falilou Fall ak sëñ Ablaye Fall Ndar ñoom ak sëñ Aliou Fall Mbor ak sëñ Assane bi ñu nekkee di jàng fii seen woy jur moo daan yàlluwaani di leen indil maam Massamba Diop Ndar fii la dëkkoon fii la maam Cheikh Ibrahima Fall njëkk a formé ay tailleur jëndal leen ay machine chancer ñuy ñawee fii ma toola waat bi mu ci Ablaye Wade ca la boobu fii ci Ndar fii la maam Cheikh njëkk a amee 50 boutique masroñ soroñ ñii Cheikh Fall daan na ko yónni Mali bu ko daan jëndal daakaande maam Cheikh di ko jaay tubaab bi Cheikh Fall commerce la fii ci Ndar loolu mat naa waxtaane damay ubbil Baye Moustapha Seck man waxtaan waaye ma leeral ne fii waa Ndar moom waruñoo umpale Cheikh Ibrahima Fall ndax Cheikh Ibrahima def na fi lu ne fii la ak njabootam ganee jamono ñi ay citoyen français moo tax Serigne Fallou Fall dem na soldat 1914 Serigne Ablaye Fall Ndar dem na 1918 ànd ak Serigne Bassirou Fall mu soxna Awa Jaxate Diop ak ñoom Baye Cheikh Tall Galo mag ña ñooñu fii lañ ganee jamono ñi magi Cheikh Ibrahima Fall yooyu njabootam boobu ñaar fukk ak benn yi njëkk a topp maam Cheikh Ibrahima Fall fii la leen defaree fii la leen defaree ñaar fukk ak benn yi ko njëkk a topp la wax tàmbale ko ci sëñ Modou Gueye Ñaay sëñ Mun Njaay Ñaay sëñ Njaay Baye sëñ Baye Njaay lay wax sax ñëw ci sëñ Mbay Lo Cheikh Atoumane Diop ponkal yi nga daan dégg sëñ Babacar Seck sëñ Babacar Ndaw ñoo fi daan dégg ca mag ñi fii lañ toppee maam Cheikh Ibrahima Fall seeni taaw yi nga xam ne ñooy premier turandoo maam Cheikh Ibrahima Fall fii lañ gënee jamono Baye Cheikh Ndaw fii la gënee jamono Asiner 1902 Cheikh Diop Atoumane fii la gënee jamono taaw Cheikh Atoumane Diop ñooy premier turandoo maam Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf Cheikh Ibrahima Fall leen léwu tuddal leen ko comme loolu fii la xew wax naa ko Baye Moustapha Seck léegi fii fu mat a gëstu la te mat a xam lu ne xew la fi ñi mujj a xoolal bu ma nee Cheikh Ibrahima catégorie la am na ñu njëkk waaye am na ñu ne ci digg bi ñu ne ci digg bi damay wax ñu jébbaloo gànjul xoolal sëñ maam Cheikh Fall nga nee moom sëñ Cheikh Fall nga xam na li may wax sëñ Ablaye Yaxin fii soriwul dara Ndaay Fall gi la jébbaloo ci maam Cheikh Ibrahima Fall Ndaay daaray Cheikh Ibrahima Fall jël maam Ibrahima Fall mais moo koy bay moo ko sëñ Ndaay gii tugg nga xam ne lu ëpp ca la Cheikh Ibrahima Fall da ko géej gaa ko nangu waaye la fa des ba tey moom mais moo koy bay soriwul kon fii fu mat a xam la te fu mat a waxtaan la
kon benn mooy am na lu taxoon maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Touba yabal ko Ndar tey nag Cheikh Ibrahima Fall pexe yi mu jënd Serigne Touba Gabon indi ko Sénégal lépp fii la ko lijjantee loolu archive la gars yi xam nañ ko li jëlee Serigne Touba Gabon 1902 delloosi ko fii te sëñ bi junj na ko léegi parce que 1902 la sëñ Touba bàyyi ko Gabon wàcc ci pooru Dakar Cheikh Ibrahima Fall jëndal ko Lambinaas muy këram gettee ca Dakar nga xam ne maam Cheikh ñi ngi ko njëkk a wutal kër fa ñuy wax yàq jëf ca Dakar am nañu ko xam mu ne fu jëf di yàqu du ko di amoon na kër robinet Laasana mooy ci Bentali door a dëkk këram jii tey ci Lambinaas nga xam ne plus de 4 kilomètres la aaroon na ko mëndoo fa Diouf ak Papa Diouf mi ne ko maire Dakar ñoo ma ko wax hôpitalu principal la tàmbalee jàpp avenue Roum ëmb ba primature lépp suuf maam Cheikh Ibrahima Fall la woon góor bu ñuy wax Ibrahima Fall Baraam Sele yoroon kër ga Baye Abdou Niang moo ma ne fanaan naa ci kër ga ba tay te boobu pare ñu ca Dakar loolu bi ko Cheikh Rafal di jëm bi fii la ko lijjantee fii la di signé la wax junniy ngurdu yi mu joxoon tubaab ñu sànq ko ca France ñu ne nañ def autorisation bu dellu si seen tubaab fii ci réew mi fii la ko maam Cheikh Rafal joxee fii junniy ngurdu la ca tubaab ñu sànq ko ca France ñu dellu si Serigne Touba fii ci réew mi Cheikh Ibrahima def loolu mooy bi Serigne Touba demee ci at ñii ci li ñuy fàttaliku bi mu ñëwee Ndar dem Dakar le 20 le 21 ba ni mu demee ci géej gi dellu si waat 1902 11 novembre waa port ma fàttakul bés ñu ngi koy màggal bokk naa ci ñi leen sëñ Cheikh jëmb di booleel ma leen di defal waxtaan mu jot am nañu ko seede loolu bañ koy fàttaliku ci bis boobee mooy bi maam Cheikh defee autorisation li jënti lu dellu si waat sëñ Touba sëñ Touba waajaat dem mu ngir dem Gànnaar fekk bindoon na maam Thierno borom Daaru Muxti ngir mu sancal ko Daaru Marnaan bi mu ñëwee di ko yeesalaat maam Cheikh Ibra Fall ak maam Cheikh Anta Mbacke faggu ay lal ñu sëf ko ci ay sareet ñu ancien secret yi ñee ñi daal di lamb tànk leen ne ay fital la tax ñu ñëpp yabal mbaaxaan ak ña ca àndal ñëpp ñu ñëw visité këru Daaru Marnaan la ca xew ñëpp xam nañ ko moo tax kër gu garaw la moom gars yi bàyyiwuñ ci xel kër gi ci Daaru Marnaan ci Touba nit ñi duñ ko bàyyiwuñ ci xel xamul waaye foofu la fa xew sëñ Fallou nee na sama bët bu xonq ci biir kër gi la saafara waaw kër gi ci Daaru Marnaan fii njabootu sëñ Tuubaa bu bëri xam nañ ko taal nañ fa kër bu nekk fii ci Daaru Marnaan kër gi lu ne xew na fi kër boobu bi fi sëñ Tuubaa di sanc ak la fa xewoon moo taxoon ñu jële sëñ Tuubaa foofu yóbbuwaat ko Gànnaar ci atum 1903 sëñ Daam wax na ko léegi 1903 1904 ci la sëñ Modou Mbend ganee jamono fii ci Tassinère nga xam ne waajuram mu jigéen bi soxna Fall Mbend Baye Moustapha Seck dina ci ñëw ci loxol Modou Mangara moo doonoon tur wi ko sëñ Tuubaa tudde waaye turu démb wa du jar ma cay jaar waaye ci loxol Modou Mangara la bàyyi ko maanaam gannaaw Demba War Sall ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina moom soxna Fall Mbend mu bokk ci buur yi Cheikh Ibrahima Fall njëkk a yor moom it lañ ma sa xam ci soxna su maam Cheikh yor mu yëkkati waat soxna jox maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina soxna Fall Mbend lañ ko xamee ku ma sa yëkkati soxna jox maam Cheikh Ibrahima Fall loolu miinuñ ko ci jamono jii ci jigéen ñi léegi miinuñu wutal sa borom kër soxna loolu miinuñu te soxna Fall Mbend def na ko loolu kilifa yi buñ jëlee kàddu dinañ ko leeral bu baax a baax a baax yàlla dogal itam nag mu nangu woon lool buur la woon waaye nangu woon na de dooyu buur la waaye ku nangu la ndax nangu gi mooy bi mu àndeek ñenn ci buur ya fa nekkoon dooyu buur yi Cheikh Ibra Fall yabal leen ci Serigne Saliou Fall Daaru Xaboor bi ñu demee Serigne Saliou am lu mu leen doon berndeel am ña fa nekkoon ci dooyu buur yi xaw caa gis seen bopp soxna Fall Mbend képp moo ci sëpp loo barkeelu ca Serigne Saliou Fall am lu waxtaan ak moom njaboot gaa ngi fii loola feeñ ci buur Fall Mbend comme am na ci loolu waxtaan yi biir néeg la nag su ma junjee ñi fi nekk xam nañ ne ma wax nag ñoo ma gën a xam ndax seeni waajur ko jëflante woon nag Cheikh Ibra Fall moo tax yooyu yëpp dafay wane ci ne nangu jël na ci ru bañ soxna Fall Mbend benn sëñ Modou Mbend benn la ci waaye Cheikh Ibra Fall la waxoon na benn ba dana barkeel te it dégg naa ci Cheikh Ibra mag ñi lu ñu wax Baye Massamba Diop kokki li ma wax maam Cheikh moom sëñ Cheikh Fall Mbawar mais xam na ko wax loo xam ne mooy nee na da koo fekke moom moo ko sëñ Aliou Fall Mbawar a ànd keroog nee na ñu ñëw di indil Cheikh Ibra Fall addiya guddee ca kër ga sëñ Modou Mbend taal oto Cheikh Ibra Fall bi di leen yóbbu nee na bi oto bi tàkkee maam Cheikh Ibra Fall ci boppam daf na bëri na ku taal oto bi ñu ne kenn mu ne wóor na ma ne Modou Fall Mbend da moo yóbbu Aliou Fall daan na man ne damaa war a këpp oto bi ba mu yàgg mu ne ah kon ne bu ma këppal daan ñàkk oto ñàkk ñaari doom ah dégg na kon sëñ Modou Mbend doomu Cheikh Ibra Fall la xoolal ñaari doom
loolu day bañ ko déggee ci Serigne Saliou Serigne Touba ne Saliou maa ko jur sama dooma Cheikh Moussa Mbacke kër la ko neexal kër na ko wax ma ne ñoo bokk bay képp ma may la kër Cheikh Rafa la wax ne mënu mbenn sama dooma maa ngi tudd mbaa baax waa kay damay ubbil Baye Moustapha Seck rek waaye man mënumaa waxtaan ndax sama kilifa daf fee nekk te man li may wax lépp ci moom laa ko rootee waaye daal li ma mën a seede ci moom mooy Cheikh Rafa la wax lii kon su ma ñàkkee oto danaa ñàkk ñaari doom muy sëñ Modou Mbend ak sëñ Aliou Fall moo wax te gis nga di mujj ci ñoom mooy tey sëñ Aliou Fall boobee firnde la ci sëñ Modou Fall Mbend moo ko tuppee sëñ Aliou Fall moo sëñ Modou Mbend doomu Cheikh Rafa bi la tuddal la doomu Cheikh Rafa yëpp daanaka la tuddal lu ci tuddawul doom bëri doomu Cheikh Rafa yëpp tey nag sëñ Daam wax na ko léegi Cheikh Rafa ko battale woon boppam moo tax ma wax ne tey guddi gii li ci xew day kéemtaan te mat naa wax ba ñëpp dégg ndax bis ni ki tey jii ci la maam Cheikh Ibrahima Fall wàcc liggéey waaw bis ni ki tey la Cheikh Ibrahima Fall wàcc liggéey ci ñetti fan yi tam xaar ñu xëy dañ ñu ko ci ñeenti fan yi muy altine ci guddi talaata am na gis naa sax ci bind léegi ci internet bi ne la 9 juin 1930 mais man maa ngi doon jàpp le 3 juin 1930 ci li ma gis ci archive mais nag man dama sukkandiku ci tubaab la ma mën nga wax moom laa gën a gëm ci lu ma tubaab yi wax waaye daal ñett fan itam xarit la sama seet wàcc ñu koy denc ci ñeenti fan yi talaata bi loolu maa ngi ko dégg ci làmmiñu góor gu ñu wax Ibra Fall maa jox nee na moom bokkoon na ci ñaroon gasaraay ba bàyyi ko njëriñ gën Touba góor gi Abdou Niang nee na ma doom ba atnoo peel booba di tibb bu sànni waaye ku teg seen peel ma fab altine bi ñu seexlu sàmba ci léemoo ci kër gu mag sol mante bu sokolaa ñu tàmbali dégg garab bi tàmbali gas ma ca raay ba 1929 la boobu Cheikh Ibrahima mu ne ma mënumaa bokk te ñaroon tibb peel bi sànni waaye ku teg sa peel ma fab mu ne ma bàyyi Rafal Maajoor ne ma maa ngi fàttaliku saamam Cheikh Ibrahima Fall ba muy ñëw duñu seet nee na biñ tàmbalee njaareem di gas raay yi ba egg si dëkk bu ñuy wax Ndula Cheikh Moussa Mbacké njëkk a ñëw ànd sëñ ma sura ak mbaaxaan ñi ngeen dégg jox ñu gaxu bu bëri ak warga daan na maa ngi janal yéen da ngeen ci am dimbale tey ak loolu ëllëg sëñ mënu ko wax tam sëñ Moussa Mbacké nee na bañ fi jógee di gas bay tolloog dara dëkk bi ñuy wax dara nee na saamam Cheikh Ibrahima Fall keroog bi ñuy ñëw wax si bagen bu vert la yor maam Cheikh amoon na ñetti façon oto yoo xam ne mag ñee ma ne ñett yii moom leeroon na leen mooy dos vax bagee commune car te yépp seen maam sëñ Mourou Fall benn la moo daan yow caay musuma xam ku ko wuutu ci wàllu Cheikh Ibrahima Fall lu dul kenn muy Baye Cheikh Sall te Baye Cheikh Sall moom la tax mu wuutu ko Cheikh Ibrahima Fall daa yónni sëñ Mourou Fall benn la ba pare war a génn amul ku yóbbu oto bi mu daal di wax Baye Cheikh Sall mu wax seen Mourou benn ba mu ñëwee ne ko na nga ko jàngal Cheikh Sall bi ba mu mokkal ko ndax boo fi nekkul ëllëg mu wutu la moo tax Baye Cheikh Sall wax ne moom ak sëñ Assane Awa Diakhaté mu maam Saliou Fall ak sëñ Abdou Sakour Fall sëñ Mourou Mbenda leen jàngal ci commune Kaaru Cheikh Fall xoto moo tax gis naa permis Baye Cheikh Sall Baye Bada Sall ma ko woon 1926 laa gis ba permis 1926 la am permis xoolal Cheikh Fall ba tey sëñ Ahmed Fall ñu delluwaat ci Cheikh Fall liggéey la ñu joxe xoolal
comme passé permis 1926 permis Cheikh Ibra Fall lañ ko passé Baye Cheikh Sall 1926 kon Baye Cheikh Sall am na permis ba ci déwén sa Cheikh Ibra Fall doo fa jóge loolu am na lu ñuy jàngal kon ndekete Cheikh Ibra liggéey lañu joxal bi maam Cheikh di ñëw keroog ca Gasma mi ngi ànd ak sëñ Modou Mbenn Baye Cheikh ta góor gi moo ma wax ne ma ñii laa xam ne Baye Cheikh Tall Gal ma yoroon leel ba te gàtt gis naa ko ca oto sëñ Mat Lo doomi sëñ Mambay Lo gis naa ko ku ñuy wax Ablaye Xaar Diop gis naa ko xam ne nag sëñ Ndiaye Roxee xam naa ko sëñ Ndiaye Roxee xam ne ñii la sama Cheikh àndal keroog bi mu wàccee am na kenn ci kilifa yi ku wax ne bu kenn jox loxo xool leen rek xool rek doy na ñëpp yegg suuf daal di nuyu Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwee ba dand leen sama Cheikh daal di wàcc nee na kaa leen lu mel ne may lu ñuul sàmm kaa la sàmm sang yu gudd yooyu da la soxla ci may wàcc maam Cheikh sol daal di woggat nee na deful boppam nee na dafa mel ne lu tegale mbaxana ba pare laar bi génn fii mu kaalawoo xar kanam bi rek ci feeñ mais bi mu ñëwee ba jub leen góor gi moo ma wax ne kenn nekk lu ma maa ngi jàkkaarloo Cheikh Ibra Fall jaa ngeen jëf doom la wax jaa ngeen jëf ñu ne jaa jëf mu ne seen liggéey bii mbaa foyewu leen ko mbaa foyewu leen doom ñu ne ko déedéet Cheikh Ibra Fall ne seen pënd baa ngi may seen aras ma ne doom seen pënd baa ngi may seen aras daane ku ne war naa def di yéen doom ku ko mënta def nii ngeen koy defee na des am leñ bu pënd bi jot doom jaxasoo seen pënd bi fanage fële na de daane bu pënd bi bu demee da yëg ko def daal di yëgal ay waajuram ne lépp ci mucc lay tàbbi doom daane ne àll ma liggéeyukaay ba def ni yéen góor gi moo ma ne ku ñuy wax Jibril dee ko sànni pee Cheikh Ibra Fall téye pet bi rek ngi joorom nii jàngil mu tibb ci juróom-ñaari per sànni daal di téen naa gars yi gis ngeen ma ñu ne ko waaw man a ma ne doom gis naa leen daal na waaw fu Tuubaa féete ñu ne bokk ko joxe waaw bàyyi leen ko maa ngi bëgg a mat góor a doom maa ngi bëgg a mat góor waaw ah ba tey ñu delluwaat ci mat góor ndekete kon mat góor moom ñu yomal xeew ah Cheikh Ibra bu nit de nee na maa ngi bëgg a mat góor doom foofu la daal di tàggatoo ñoom moom góor gi moo ma ne man def la ma teg sama bët maam Cheikh ba mu ñaanalee daal di wax buy ngeen la jëm am na ñu ne ma nag daara jëm na sama Cheikh mucc daara jooju ñu jëm keroog ñu àggale liggéey bi waaye ndekete nee na Cheikh Ibra Fall day tàggatoo ñun te xamuñu ko ndax nee na talaata la loolu bisu talaata la nee na ba talaata ci dellusee fañ fanaan ca tala keruk sump ñu tudd ca keruk wol ga fa la ñu Cheikh bu doon jëm Touba mu ne asamaan dafa taw keroog ndox mu bëri ñu xëy laaj ñu ne sama Cheikh Ibra Fall moo fi jaar nee na ñi dem ci kilifa yu tubaab yi ñu nekkoon doon na ko dafa am kilifa bu mag ci yoon bu wàcc mu ne ndax lu mu doon góor la ñu ne ko waaw mu ne bàyyi na fi ay doom ñu ne ko ñii ne ci raay bi yëpp mooy seen mën a njiif mu ne bu ngeen bëggee dem leen góor gi moo ma ne ñu daal di dox ñëw Touba fekk la cay farat lépp def nañ ko ñu wañu ko ñëw njaay loolu bis bi la xew bis bii kon ma wax ne sëñ Modou Mbène ba nag jël na ndam bi sëñ Modou Mbène la jël na ndam bi li tax ma wax ko mooy moo mujj fi maam Cheikh Ibrahima Fall di Cheikh Ibra Fall demee ñu bëri ñu ko yëg sëñ Modou Mbène daal di ko wax ba ci njaboot ndax nag moom la Cheikh Ibrahima nekkaloon loolu wax nañ ko léegi kon bis bi maam Cheikh Ibrahima Fall demee moo tombé bis bii ñu ko tuddee tey ci Ndar loolu day wane ne kon sëñ Modou Mbène moo Cheikh Ibrahima Fall te am na gërëm loolu laa wax ne mat naa leeral fii ci li may ubbee sëñ Moustapha Seck Baye Fall kon Cheikh Ibrahima Fall nag damaa waxoon saa su ne ma wax ni maam Cheikh néexut a xam tey bul gis nit muy li sëñ bi daan wax léegi muy weddeeka sikki sàkka wala yedd ngërëm ko gën mbaa xam ngeen ne Cheikh ba taw feexe sans borom ba man ngaa baax moom man ngaa jàng sa alxuraan wallaay la si man ngaa doon sax minimal te yàlla dina taw feexe la si yéen li may wax gis ngeen ko da ngeen dajeeg ñoom man ngaa baax loolu te doo am te yàlla dina jagleel Cheikh Ibra Fall jagleel sans borom maam Cheikh yàlla ci dimbali jàmm sëñ Thierno Mbacke Gelongal moo ma ne man ni ma bëggee Cheikh Ibra Fall man jàpp naa ne sax bu mbëggal lu ma tey ni ma bëggee sëñ Balla waaw sëñ Abdou Karim Mbacke bu sëñ Fall moo ma ne Mamour ma ne ko Fall mu ne ma ku la ne Mouride Sadio laa Mouride Sadio gi lu wér ci moom da nga ko fekk mu dund maam Cheikh Ibrahima Fall waaye saa boo ko lambee dañoo Cheikh Ibra Fall ci moom dañ ko bëgg ñu dëgg Sadio moom ku ko dund da nga dund maam Cheikh Ibrahima moo ma ne direct Cheikh Ibrahima daw sama yaram moo ma ko waaw sëñ Abibou bu Mbacke mu sëñ Fallu moo ma ne photo Cheikh Ibra Fall bi ma teg sama sal xam nga lu ma koy doyee mu ne ko déedéet mu ne ma saa bu ma xëyee dinaa ñëw ci moom ñuy ko ne ko Cheikh Ibra Fall maam Fall waaye bëgg nga bëgg sëñ Tuubaa yàlla ma ko war a sëñ Fallu mooy bàyyi moo ma ko wax Serigne Fallu Serigne mu doon itam Serigne Fallu moom Serigne Soy moo ma wax ne ma sama at yi ci loxo Cheikh Moudou Fallu Fall la ko daan teg kër soxna maam Oumy Fall la ma ko waxee
bàjjan Rama Mbaye ngi toog am na ñu ko fekk ci jotaay bi ma waxtaan ba mu jël micro bi sëñ Fallu sëñ Murtala ngi toog mu ne ma man Cheikh Rafaal di jënd sama mbir mu ne ma daara ji ma samp Dakar fi mu ne ci ba mu dëgëree damaa fekk Baye Fall yi liggéey te sëñ Saliou ma ne ci sama oto maa ngi def li si xaar su fekkee ne diggante Cheikh Rafaal Sëñ Tuubaa day lenn at yi may joxe ci liggéey Baye Fall yi na lijjanti li may na sotti li may lijjanti nee na bi ma egg nee na ko sax ka ma ko jox sëñ Cheikh Fall ko liggéey la ko jox nee na bi ma egg seen Dakar doo ma ci ministre doo ma ci président fa ma toog laa ko ñu indi ma leetal dama li ma doon sax am ko te mooy daal di sax Dakar mu ne ma bis jot ma ciy waxtaane sëñ Saliou guddi nee na nettalee ko nii nee sëñ Saliou dara kii ne si diggante Cheikh Rafaal Sëñ Tuubaa day lenn na mu ndaw yi tëju faat ndaw yi tëju faat Serigne Cheikh Oumy Mbacke mu Serigne Fall moo ma ne Mamour ma ne Fall mu ne man aw ma tuur mooy si kat man aw ma wér xam nga lan mooy sama wér mu naa mu ne ma lu ma lamb mu dëgër saa am Cheikh Fall may barke Cheikh Ibrahima moo ma ne fu may laal Cheikh Fall du sotti te man xam naa ko ku ma sa toog fu Cheikh Ibrahima di wér da aw tur man naa leen tur sangoon na di ko wér ba mu yàgg Cheikh Fall ne gees yam ci moom xëcc kurus bi mu dagg mu sànni ko da ko du ngël da ko doom yaa jomante loolu ngay ñëw sama tur wu xudaal lu ci aw war a daan na gees naa doom jële moo ci ko jàpp maa gën a gaaw mën a ko dugg wasalaamaaleykum jërëjëf sëñ Modou Mamour waxtaan wi dinaa la ab ay kàddu yu nga xam yaa ko faral di wax maanaam yëkkati ngëkk moom lay faral di wax ci télé bi waaye wax dëgg yàlla sëñ Dame Soda Fall yëkkati woon na ko waaye gën nga ko yëkkati waaye man li ma jaaxal te jaaxal mbooloo moom mooy da doon ubbil sëñ Moustapha Seck waxtaan wi tàmbaleegul de waaye boo waxtaanoon kon xam naa bâche bi yëpp a daal ndax ubbi bi rek macha allah kon déggees na si li Mame Cheikh Fall moom mooy premier mouride bu Serigne Touba yabal fii ci Ndar waaye nan la nekke woon ci Ndar ci ndigali Cheikhul Khadim dégg nañ si tamit ñaar fukki taalibe ak benn yi nga xam ni Mame Cheikh Fall moo ko defaroon li ci gën a yéeme nag mooy bis bii nga xam ni moo tombe woon ak noppalu Mame Cheikh Fall bi sëñ Modou Mbenda Fall mi nga xam ne moo doon loxoom di léppam ci ni mu ko waxe bis bii ñu jagle ka mu tombe bu fekkee tubaab la hasard la yam waaye lii fay Mame Cheikh Fall loolu moom sikkul ni Mame Cheikh Fall moo ko defal sëñ Modou Mbenda Fall kon ñu ngi lay sant bu baax a baax ñu fas yéene jox suñu papa suñu soppi suñu sëriñ muy sëñ Moustapha Seck Baye Fall moom mi nga xam ne Ndar xam nañ ko fu mu yore micro fii ci Ndar kenn du bëgg a dem moom mooy dem ba bëgg a yëkkati jotaay bi rek ndax lu ko ñor yëpp mooy Mame Cheikh Fall kon sëñ Moustapha ñu fas leen jox kàddu bi kon bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن بها دخل في أمر فلا يكون خائبا ولا مسافرا نصرتني فإنك نشير حق أبيك الرسول ثم الصلاة على المختار من مدر خير البرية من بارك ومبتسم للمصطفى كليتي كل سنة مدحا صلاة وحباب الحسنة يا ربنا حبيبي حق الكفر يوم الحياة وأجر كثير آمين يا رب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kilifa yi fi teew bokki jullit yi bokki taalibe yi te Serigne Cheikh Fall mee toog moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall moom Mass Ibrahima Fall Babou Mouridina
ñu gën koo ñu ci dàkkante lu wéy jur ndax sëñ Momadou Bousso Dieng noonu la day caa muy seen daara Dieng te ci laa bëgg ñu gis sëñ Modou Fall ci laa bëgg a wax moom maa sama Fall la kon sëñ Cheikh yaa sa rak li nga toog li nga toogal sëñ Cheikh Mbacke Fall mais ngeen di baay ak sa doom li nga toogal Cheikh Mamadou Fall Fall nii moom Cheikh Mamadou Amine Fall mu nga digal di jëwri ñi mboolem ku si dara maam si Ibrahima Fall ànd ak jëwri ñi bu baax yii Cheikh Mamadou Moustapha Fall ñu naan ko si Moustapha Fall di sëñ Moustapha Fall nag di sëñ Modou Bel sëñ Mamadou Guèye di nuyu sama sëriñ bi sama kilifa sëñ Baale Mbodj ndax gépp xam nañ ko Sénégal xam nañ ko ku tuddee si Dakar xam nga suñu baar mooy rek toog sëñ Baale moom la ñu sëñ Daam Soda jërëjëf Fall li nga leeral ci sëñ Modou Fall Mbenda doy na sëkk li ci sëñ Modou Mamour Kandal doy na sëkk ndax moo duggee sa tool noonu la ko tënk ci ay ndamam ci diggante ak naan si Ibrahima Fall Babou mu ngi diine dafa ñibbite la borom Tuubaa wax mu xamatu Rasulullah sallallahu ne ko lahu manaqib lahu ajaa'ib lahu qaraa'ib waaye nit ñi leen di xaar Cheikh Modou Fall Mbenda dafa am ci naan si Ibrahima Fall ay ndam waaye ndam yow am ci naan si Ibrahima Fall day ndam yu yéeme waaye ndam yàlla bi muy yéeme dafa kese boole caax waaye li muy yéeme dafa boole caax du benn du ñaar ndax lu bari la bi leen ay amul genn waay loola nag luñ ko fàggul li si Modou Moustapha Fall wax li si Modou Fall Fall daana ko wax li si Modou Fall Mbenda li mu am ci naan si Ibrahima Fall doon nag ak nangu la waaye nag ak positif ak ku gàll waaye dañ ko fàggul positif ba mooy lan wala ba lu tay bu yàqu si la wax boo gis nga rab yi gàncax suñu ko jiyee moo sax rek dante ne nga xam ne kenn bu bëri ji jamono moo doon tànnee ak suuf suñu ko ji moo am doole loolu la si Modou Fall maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina mbiram umpatul kenn waaye nag soxna su tedd sama dajeelan muy maam Soxna Fall Mbenda kooka amata xam ndax jëmm la joo xamante ni li mu liggéey ci kër maam si Ibrahima Fall Babou Mouridina mu ngi su ko waxtaane ci benn jotaay ndax bi ko maam si Ibrahima Fall Babou Mouridina di indi ci kër ga dafa fekk mu am ci ndigalul borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ni ko doomi soxna yi na nga leen yiwi te jël ci doomi gërëm yi mu ñëw ci jamono boobee nga xamante ni doomi soxna yi dañu leen tàmbalee yiwi mu doon cosaanu doomi gërëm yi kon daa sampat kër ab organisateur la mooy mën a organiser li ñu doon sant ndax booba yiwi na doomi soxna yi ñu bi tàmbali jël doomi gërëm
waaye yàlla dimbali ko ba mu ñëw di gër mi di doomi buur di borom alal ci wet gu nekk ndax bi mu ñëw di sampaat kër ga ci soxna yi gër mi ya nam fa indee alal ju bari noonu la fa indee njaboot bu bari ci diggante góor ak jigéen firnde la ci njëlul maam si Ibrahima Fall Baabul Muridiina la fanweeri ñeent fukki àndaari pepp lañ daan wol juróom-ñaari nit ko daan togg maam soxna Fall benn ca la ndax ku indiwul mbooloo mënoo ko togg la soxna yi bari bari juróom-ñaari ko daan togg ay bis ku ne génn bis ba dee fi kenn jëlaat waaye ba mu yoree njël lu mag laat dafa yore li leen jël loo xamante ni ak jagle ak nite te nangu moo ko may muy njëllan muy njëlul maam si Ibrahima Fall Baabul Muridiina lu bokk la njëlul njaboot bi ndax maam si Ibrahima Fall bi mu sëncee njaareem keesu boppam nga dafa am njël spécial fukki lamp ak juróom la nga daan taal ca kees ga sëñ Cheikh Diop lamp daan ko taal ba maam soxna Fall Mbende ñu équipe ba nekk ca keesu maam si Ibrahima Fall ga nga xamante ni mboolem luy matériel ak mboolem lu ñuy organiser maam si Ibrahima Fall ci biir maam soxna Fall Mbende leen fi indi moo fa indi Baye Cheikh Tall Gallo moom mag moo fa indi Baye Cheikh Tall Gallo moom ndaw moo fa indi sëñ Modou Thiam Mbenda mi nga xamante ni moo yoroon communication ba doxoon diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Soxna Fall Mbenda ak équipement bi yor keesu maam Cheikh Ibrahima Fall mu dul ëpp tukuloo mu mujj ñu da ko ca dàkkante la si Modou Thiam Mbenda photo maam Cheikh Ibrahima Fall bu yor mbooloo bi suñ mu doo Cheikh nekkee nii ngoon moom taxaw sur yëru weex la si Modou Thiam Mbenda maam Soxna Fall Mbenda kóoluteef ka ko maam Cheikh Ibrahima Fall wóolu woon tax mu jël léppam loo xamante ni lu muy def ci biiram la moo xam lu ñuy lekk moo xam lu ñuy naan mu teg ko ci loxoom maam Soxna Fall Mbenda tàggat ñaar ñoo xamante ni nii muy Baye Cheikh Tall Gallo mu mag ak mu ndaw tàggat leen ba ni maam Cheikh Ibrahima Fall wóoloo maam Soxna Fall Mbenda maam Soxna Fall Mbenda wóoloo ñaar ñooñu noonu ñu yor njëlul maam Soxna Fall la di ko toggal añ ak reer ndax maam Soxna Fall jigéen daaw ko toggal te ñu ko daan toggal sëñ maam Soxna Fall Mbenda leen fi indi muy ñaari Cheikh Tall Gallo mu am ñaari magasin yu ne ci biir kër ga magasin général ba soo ko diggee rek bari na nga fa magasin général ba matal ab hectare sëñ Abdoulaye Diagne yoroon ko loola ñi yur njël la ak leneen la ci kër ga mu ñoom la concerné waaye am na magasin bu nekk biir ca keesu maam si Ibrahima Fall Baabul Muridiina nga xam luy matériel maam si Ibrahima Fall lu ñuy togge muy cin muy matériel muy ay laltu yoo xam te ne bu maam si Ibrahima Fall amee gan ñu mu fonk ba ci ay photo yi dañu leen war a organiser organisation boobee ci loxol maam Soxna Fall Mbenda nekkan moo yoroon jaay bi jël maam si Ibrahima Fall dooleel ko ca mboolem jur bu nekk ci kër ga muy nag muy gëléem muy xar muy béy ñu di ko rat ba ñu rattee soow ma ci loxol maam Soxna Fall Mbenda lañ ko daan teg mu yor équipe boo xamante ni moo daan wayal soow ma lii dem ci sëñ Tuubaa di ca dem su amee gan lañu tëral a gan na di ci tëral lii dem ci biir kër dem ci biir kër
mu am ñaar bàyyi ma siri seen ak bàyyi ma demba seen bu ñu xëyee gàtt bu ñu war a lottal ci kër gi ñoom ñoo koy lottal jël ndawal gi teg ko ci loxol ñaari Seex Taal Gala yooyee waaye nag bu ñu ko lottalee ba noppi booba ndawal yi dañu suur dañu jël dañuy wax gerees wala tuddi ko ak néeg moom la ñuy ber jox ko bàyyi Seex Taal Galo moo wayal ko def ko ci bidon teg ko ci loxol maam Soxna Fall Mbend ba maam bu ko baax ki maam si Ibrahima Fall amee gan bu mu fal ca loolu li ñu jël toggali ko teral ko ca kon tera ngay kër gi ci loxoom la ko tegal yaa jàpp njaay ma ko wax njël loolee bu ko maam Soxna Fall Mbenda Moussa ayee di ko wol muy ñeent fukki àndaari pepp daana jëlaat ci wërsëgu boppam lu ëpp ñeent fukki àndaari pepp teg ca ba mu bëri ko pepp mu tàmbalee woote yaa jàpp njaay ne na maam Soxna Fall Mbenda ba Moussa ayee njëlul maam si Ibrahima Fall la Marina kër Seex kër Yëlli kër Baay Laay Gay ñépp te boobu dund yombul ñépp dal ñëw ca walandoom njël ma suñu wolee suñu sokkee ba noppi wol jigéen du ci nekk maam Soxna Fall Mbenda jox la ab réer bu yóbbu sa kër yaa jàpp ne moo tax bu ñu Moussa dewal bay tàndal dañ naan Soxna Fall Jabeel yaay lii ñépp ndax da nga muñ teyaa yaa jëf Fall Serigne Abdou Aziz Fall Alhaaji Abdou Aziz Fall mu Cheikh Mamadou Moustapha Fall Cheikh Mamadou Lamine Baarakat mu Serigne Touba ndax moo doon Serigne Touba mu Serigne Fallu moo noonu ku ko wooyee Alhaaji Abdou Aziz sa aajo faju kon Alhaaji Abdou Aziz yaa jëf Fall kon maam Soxna Fall Mbenda noonu la téyewoon njëlul maam si Ibrahima Fall Babou Mouride dina di ko moom ci lépp di ko organiser ndax ñaar da caa dikkal maam si Ibrahima Fall yiwe na doomi soxna yëpp muy benn bàyyi koo na kees ga mu nekkan ñëw njaareem muy ñaar kon kuy organiser te man ko da caa baax maam Soxna Fall Mbenda nag loola la di ba réussir mission ba ko taxan a jóg 1916 ñu ànd ñëw njaareem ba 1927 ko baax bàyyi ko lii ko ne wax naa diw daa dégg diw maam Soxna Fall Mbenda daa déggal maam si Ibrahima Fall yaa jàpp njaay nee na ma ndax moom lañ ko tuddee nee na jàpp ji Soxna Fall joo dégg Soxna Fall Mbenda nee na bi muy ñëw ci kër gi way juróom wañu ko bàyyileel moo tuddoon Serigne Jabeel Fall Serigne Jabeel Fall moomee nag bu ñu daan kàndang naa Soxna Fall Jabeel yaay ndi ñëpp da nga muñ ta yaa ne looloo tax mu dem ba yàgg Jabeel gi naa jabb moom lañ ko tudde moo ko yàgg bi ko baax ci demee sëñ Modou Moustapha Mbacké alayhi salaatu wasalaam mu am taalibeem bu mu gërëm ko ñu wax sëñ Mot Sow Ba daal di yónnee ca maam si Ibrahima Fall moom sëñ Moustapha Mbacké ni bu ngeen demee neen saa baay Cheikh dafa am sama taalibe bu mag ma gërëm ko bëgg ko sëmbal kër te soxnaam ci sa kër lay jóge te yow laa ci wóolu yow laa ci am yaakaar maam Cheikh Fall daal di wóolu maam Soxna Fall Mbenda ni ko Soxna Fall Mbenda sëñ Modou Moustapha Mbacké dafa wax ni dafa am taalibeem bu mu gërëm bëgg ko sëmbal kër te soxnaam sama kër lay jóge te man na ci wóolu man na ci am yaakaar te koo wóolu te yaakaar ko am na ku mu wóolu te yaakaar ko
tànnal ma ci fere yi doom jigéen ju tollu ci dem kër daal ni mot soo ba di xaw ma ko waaye Modou Moustapha Mbacke moom xam naa ko maam Soxna Fall Mbenda ni ko xale yu jigéen yi ma fi yor dey am na ku ñuy wax soxna Màggat Mangara ma toll la ci mati dem kër te yar naa ko xamal naa ko adduna mën naa ni ko kilifa mu ne ko waajal ko yaa jab njaay ni na ma keroog ba nga xamante ni maam Soxna Fall Mbenda waajal na soxna Màggat Mangara maam Soxna Fall Mbenda moo jiite délégation ba nee na bi ñuy dem ci ab camionnette la ñu dugg ndax boobu ay 23 yéer camion yi wax 23 bi ay 5 tonnes ak 3 tonnes moo am nee na jànga yoon nag yépp ci lañu dugg maam Soxna Fall Mbenda toog ca kanam moog sédd nee na bi ñu ñëwee muy guddi nu nuyoo sëñ Modou Moustapha Mbacke mu yebal sura ni mut sow ba mu nga sura nañu ko yët nee ba ñu demee fanaan sura ba samaan set lañu xëy ñëwaat ci sëñ Modou Moustapha Mbacke ci yoor yoor bi alayhi salaatu wasalaam yaa jaba ne sëñ Modou Moustapha Mbacke boole noog doomi sëriñ Tuubaa ju jigéen ne dem leen ngeen siyaare barab ba te booba la fa ko baax ko jóge ba ci déwén sa nga xam barabu borom Tuubaa bi bu leen wax jumaa nag ndax boobu juma amu fa am pénc fa ne fii jumaa ji nekk sëñ Fallu bee na ko gerte ba tàlli ginnaaw bu sëñ bi jógee ñetti barbar la ñu def ko ñetti bunt yaa jàpp njaay ni na ba doomi sëñ Tuubaa ji jiitoo mu nekk ñetti gaaw mooy barbar yii ñu def première def deuxième def troisième mu ñetti bunt yoo xam da ngay wër ba ci biir bunt ne ba doomi sëñ Tuubaa ji ne yoxoos dugg maam Soxna Fall Mbenda topp ci ne yoxoos dugg ne bunt bu jikk ba ca lay may daal di yuuxu ne maam Soxna Fall Mbenda yuuxu nit ci suuf fëlañ ànd ak takkaay la ak yére yu sell la di fëlañ ne na nu ànd ak doomi sëñ Tuubaa jooje dem ba siyaare borom Tuubaa ca baraag ba mu nekk ne fekk sëñ Masamba Mbàkke gigisu sëñ Fallu gii dafay yàgg ne sëñ Masamba Mbàkke toog ci gigis gii ne sëñ Masamba moo jóg ñëw yëkkati maam Soxna Fall Mbenda faxasal ko suuf si jël kaal ak sooy ga maam Soxna Fall Mbenda yoroon dugg ci barabab ko baax bi ëmb ci ëmb suuf ñëw teg ko ci loxoom ni ko boo demee nga joxal ma ko Ibra Faal ne sëñ Masamba wutlu ab radu takkaay ya maam Soxna Fall Mbenda takkan te ba muy fëlañ lépp tagg tëlatu ko nee na sëñ Masamba ko radulu ñu ëmbal ko mu indaale ko ñaari yaa jàpp nee ni bi ñu ñëwee ca ko baax ci sa maam Seex tàmbali koo nekk ne maam Soxna Fall Mbenda bi muy nuyu Seex Fall xëlamaay bi mu xëlam ak suuf si ne xeexee doom ana Modou Moustapha Mbacke ñu ne ko mu nga fa faal ana mut sow ba ñu ne ko mu nga faal mu mut sow ba de xawma ko waaye Modou Moustapha Mbacke rek xam naa ko yaa jàpp ne ñu tàmbalee nett bi ba ni ko ba nu demee day tey ji bi nu xëyee sëñ Modou Moustapha Mbacke danoo boole doomu sëñ Tuubaa ju jigéen ni dem leen siyaare ko baax waaye nag dañoo def ñetti barbar wërale ko balaag ba mu nekk doomi sëñ Tuubaa ji de moom ba mu ne yoxoos no ànd ak moom dugg ca biir Soxna Fall Mbenda mii ba mu duggee ci buntu bu jëkk ba la tàggoog sagoom ci la fëliñ ba tey duggul mu ne defe woon naa ko de doom daal ni waaw yéen ñii dem ngeen ba ca sëñ Bamba sama sang ba nee na nu ne waaw def ko ndam waaw mu ne dem ngeen ba tiim sëñ Bamba sama sang ba ñu ne waaw mu ne ba noppi ñibbu si ñu ne waaw mu ne yéen a ñàkk jom dem ngeen ba tiim sëñ Bamba sama sang ba ñu ne waaw mu ne ba noppi ñibbu si ñu ne waaw mu ne yéen a ñàkk jom doom ne maam Soxna Fall Mbenda jël ëmb suuf boo bii ni ko ëmb bii sëñ Masamba Mbàkke la ko jox ne maam Soxna Fall jël ëmb ba taf ko ci bakkanam ne ba ñu defee ne wàcc na ab liggéey
ab diir bu yàgg mu tëb ko ci dënn bi ma Samba Mbàkke di jox na sama xarit dëgg waa ji dëgg ngii de waa ji dëgg ngii de jooja jëm nga xam te ni na maam si Ibrahima Fall jàppe woon boppam ne man da doom ba ma demoon bëccum sëñ Bamba sama sang bi xaw ma ci baraag lay ne xaw ma ci lu ma nekk waaye man du ma ñibbi si maam soxna Fall mel na loolu nekk ci maam Soxna Fall moo nekk moom ba yëgul moom sëñ daam ndey ci la sëñ Modou Fall mel na loolu dañ ko koo fàggul diggam ak mag ñett muy sëñ Modou Moustapha Fall magam ju baax ji mu def ko ab sëriñ wëllëre wa ma amante woon ak moom ba nga xamante ni na mu jàppe woon maam Ibrahima Fall la ko jàppe woon ba tubaab yi def woon ne ab jaamama te mu xam le ni Modou Fall mbenn mi du sama jaam sama rakkaloon ak nangu mun ko wees kon bis bii su ko waa Ndar siddi sëñ Modou Fall Mbenda sëñ Modou Mamour jaar ci léegi bis bi manoore la te bis bi dafa am lu mu àndal ndax maam nii sëñ daam nga wax ni njobootu maam si Ibrahima Fall bi ngay wax dara ñuru leen lu dul liggéeyal Sëriñ Tuubaa seen alal ak seen dara du gën Sëriñ Tuubaa maam si Ibrahima Fall dara gën Sëriñ Tuubaa bàyyiwu fi lu ñuy doon de ndax bis bi mu wàcc liggéey muy bisub tey jii weer wa daa teru di benn pënu dimanche mu xëy ni lu ma am nañu ko génne ma yëg ko sëñ Modou Moustapha Mbacke sama sang bi ñu génne lépp mu jël siège boobu te war a ngi ko teg ko ci digg pénc bi ñii génne jur gi ñii génne ginaar yeeg banjul yi génne fos yeeg nag yi génn gëléem yeeg xar yi génn ba lépp génn mu dem yëg ko sëñ Modou Moustapha Mbacke alayhi salaatu wasalaam ca suba sa di altine di ñaari fani tamxarit sëñ Bassirou Mbacke moom borom Touba Xaadimu Rasuul nuyoo ñun Baye Cheikh ñang ne ko sëñ Bassirou looy nuyoo de mu ne Mamadou Bassir ñu ne waaw te doomu sëñ Touba bu nuyoo dañ ko war a addiyal te maam ci Ibrahima Fall li ma am lépp yitte na ko suñu Sambakki démb mu ne Cheikh ñang mu ne Fall mu ne kër ga daraa ngi fee Baye Cheikh ñang ne ko waaw daraa ngi fi de mu ne ko dara ji lu ko fi indi mu ni jule bii jóge woon dee ngay kii jóge dee ngay indi toolub àllarba fanweeri dërëmi ngordu mi ngi fi jule bii ñu téye woon bagage am ci gaar bi mu indi fi ñeent fukki dërëmi ngordu mi ngi fi ndongo lii toog bi ko bàyyam di jébbale boole na ko ñaar fukki dërëmi ngordu muy juróom-ñeent fukk mu ne yéen a xër doom woo leen ma Mouhamadou Bachir ñëwoo sëñ Mouhamadou Bachir mu ñëw toog mu ne ko fanaanal Cheikh Mouhamadou Bachir jàmpal ko aw yoonam mu ne ko Mouhamadou Bachir sa baay dama diggan ngan te ngan gi appan naa ko ba ca soxna may caat ma te man Ibra Fall jug naa ba noppi soo fanaanee dinaa la booleeg mbooloo moo xam ni dootoo tàqali ko ñu àdduna ak àllaaxira sëñ Bachir fanaan te suba sa di tey di ñetti fan itam xarit saa maam si Ibrahima Fall jegalu ci pooj Baye Cheikh ñang jël baaraam ba di tomb ca suuf ni ko ni sangam ba daan def saa maam si fan naa dimanche altine talaata doom lamb ji toj te garan baa ngi sama poos garan bi toj lamb ji dimanche altine talaata lamb ji toj doom te garan baa ngi sama poos Baye Cheikh ñang ni sëñ Basiru mag day soo nekkee ak moom muy wax ngay xam ba yàgg li muy wax xamatoo ko di nga amuk jaaxal saa maam si Fall tiin ni mu jeganoo ci booju Baye Cheikh ñang bëtam ñaari bëtam dajeeg bëti Baye Cheikh ñang lamsal mu ne Cheikh ñang mu ne Fall mu ne ko diw am na ngërëmul yàlla wàcce naa ko diw am na ngërëmul yàlla wàcce naa ko diw am na ngërëmul yàlla wàcce naa ko waaye diw ak diw ak diw am nañu ngërëmul yàlla wàcce bu ma leen waaye Moustapha Fall dina leen wàcce Baye Cheikh ñang jooy mu ne Cheikh ñang boo jooyee kat doom doo neex a dimbali
boo jooyee kat doom doo neex a dimbali daal di wàccu liggéey ci kanam Cheikh Mouhamadoul Bachir wax ko ma dégg ci lay jëm soo jooyee kat doom doo neex a dimbali wàccu liggéey ci kanam Cheikh Mouhamadoul Bachir Cheikh Mouhamadoul Bachir toppatoo ko dem wax ko Cheikh Modou Moustapha Mbacké alayhi salaatu wa salaam Cheikh Modou Moustapha Mbacké ne ko léegi fabal ma ko yóbbul ma ko Touba boo demee na ko fanaanal biir kër Serigne Fallou moo tax bi ñu demee ba toll ci loolu nag soxna maam Marie ñëw di doomu Serigne Fallou te bis ni ki tey maam si Ibrahima Fall su kër wuy juru baax la lañ ko fanaanal kon soxna maam Marie jërëjëf ba léegi rek manoori sëñ Modou Mbenda Fall nga fee ndax keroog maam si Ibrahima Fall ba mu wàccee liggéey sëñ Bassirou Mbacké am ndigal sëñ Mouhamadoul Moustapha Mbacké mu jëlee ko Touba da ko indi falaale ko biir ko sëñ Fallu soxna maam Marie ñu ngi lay nuyu nga xam ni nit maam si Ibrahima Fall jikkee woon ci sëriñ Fallu ba muy doog a feeñ ba ni ko gan gi ba ma fàtte sëriñ Fallu noonu la mujjee ci maam si Ibrahima Fall ndax moo ko fanaanoo ba asamaan set ba asamaan setee loolu soxna maam Marie bi nga xam ne may wax yaa ëstu jaan soxna sëñ Fallu woon da daan boot soxna Kunta Mbacké te soxna Kunta Mbacké fi la ko maamam bàyyi kon man yaa ëstu jaan maa toog soxna Kunta Mbacké toog yaa ëstu jaan toog soxna Kunta toog ca canapé bi mu ne ko soxna Kunta sama Seera Fall day keroog ba ko Serigne Bassirou indee kër Serigne Fallou keroog njëriñ Serigne Fallou la maa ko togg dina la añ ak reer coono ba jàpp ma nelaw ñu indi Seera Fall ci guddi gi nee na ma xëy ñu naa damm ca poften mi matt mu ma tàngale kafe nii ci ma jaar ma gis dañu sàng ak mbàjjum leen nii ma rët ñëw ci ndey soxna Kunta yaa Ramatulaay Njaay ni ko man damaa tiit mu ne ko lu la tiitloo mu ne ko dama noonu naa génn ci ginnaaw kër gi dama ci poften mi matt mu ma tàngale kafe ma gis dañu sàng ak mbàjjum leen mu ne ko santal yàlla samaan si rafal lañ si indi bii jox ko sëñ Fallu si wajur bu baax asamaan set Cheikh Moustapha Mbacké ñëw Serigne Bassirou ñëw Serigne Fallu nii Cheikh Moustapha Mbacké si Fallu ndax saa baay Cheikh waxal na la ci boppam dara mu ni ko déedéet muy Serigne Bassirou yow ma ca mujj yow mu mujj a giseel ndax waxal na la ci boppam dara mu ni ko déedéet ñu ne kon nañ ko waajal ci barabu ku baax ndax digganteem ak ku baax ki mënu nga sori ñu tàmbalee waajal Saamante Ibrahima Fall ci jumaa ji fi ñu ko tàmbalee waajale sëñ bu Ndumbe Mbacké xaritam bu baax ba di wëlëri ba ni dareet daal di man Cheikh am na lu ma waxal ci boppam sëñ Moustapha Mbacké ak sëñ Fallu ak sëñ Mamadou Bassirou ne ko mu ne ko àndal nanu ci barab yee di armeel yi mu dagg ak garab bu ñu wax ak dimb dagg ko ca kaw dagg ko ca suuf yenu ko samp ko ci barab ni ma Ahmadu ma ne ko Mbacké mu ni ma bu ko yàlla dogalee fii mooy sama barab ni ma Ahmadu ma ne ko Mbacké mu ni fii nag jàkkay Serigne Touba joo xam te ni ci la daan jullee jëkk mu jëm ci géej gi Saamante Ibrahima Fall ci jàkkay bu doon lañ ko dégg kon bu loolu amee ca denc bés sëñ Modou Fall mel ni ñoom wax na maam ci Ibrahima Fall bëggee ñu defee comme noona ba mu amee nañ ko bëggee ñëpp ñi wax loolu doonu Serigne Fallu ñëw moom ne ko fanaanoo kon alhamdulilahi rabbil alamin sëñ Modou Mbenda daal fa ma tàmbalee rek laay daagee lowoo manaan ib lowoo ajaa ib lowoo xaraa ib bi leen kaay wasal jërëjëf sëñ Moustapha Seck waxtaan bi macha allah waaye ñu ngi ñaan képp ku nga xam ni yaakaar ni sëñ Modou Mbenda Fall nga fekk sëñ Moustapha Seck fii mu toog jox ko àddee sëñ Modou Mbenda ndax mérite na waxtaan wi nag jàppe nañ